lakal fadlu ya muxtaar ya sayyidal wara alayka salaamullah ya man maasullah. Serigne Aboul Baraka Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamed Fadal Mbacké gi ànd naag mbooleem njaboot gi ak taalibe yi ñu ñëwoon fii ci Daarul Minan ci kër Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalifa général des Mourides samedi dëppoo woon ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar atum 1447 ginnaaw gàddaay gi dëppoo woon ak ñaar fukki fan ak ñett ci weeru août atum 2025 Serigne bi ñëwoon doon jébbal si addiya ji nga xam ne moo bàyyeekoo ci mbooleem njabootuk waa kër Cheikh Mouhamed Fadal Mbacké gi ngir jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha mu jëm ci liggéeyu jumaay Touba ji bi ñu agsee Serigne Aboul Baraka jébbal na Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides limub ñetti téeméeri millions ak juróom-benn fukk ak juróom muy 365 millions. ginnaaw bi Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké moom Cheikh Mouhamed Fadal ci ndigalul Serigne Aboul Baraka yëkkati na kàddu ci turu waa kër Cheikh Mouhamed Fadal Mbacké. mu woolu woon leen kenn ku ci nekk ne fa yel ban liŋ lam doon def ndax fu fi waay nekkoon rek diglu ndigal moo ko fa bàyyi woon mu àndoon ak ñoom ñi mën a teew ñëw fi seen kanam di sant yàlla ci sa jëmm ji di ko yalwaan bu dee lu muy saraxe la di ko ñaan bu dee lu muy maye la mu baal nu la fi ba loo bëgg a def nga def ko te saa boo xoolee gis ko moom ak njabootam ci sa gannaaw yaari yëf andi ko fi ba ca jiitu mooy li leen yàlla boole mu di ak bokk te yàlla rek lañ xamagut ku mu bokkal dara yàlla lañ xamagut koo xam ne am na kenn ak bokk googu yàlla ko dogal mu neex ko lool la Serigne Touba waxoon ci ku ko siyaare si woon da koo siyaare si bay yeweku ne ko moom daa bokk barab sàngam waaye amoon na yéen di ko siyaare si saa su ne Serigne bi ne ko barab sàngam lu mu ne ko pas-pas la wax la ak jëf mu ne ko lu muy jëf mu ne ko arkaanul islam alxams ponk lislaam yi mu ne ko noo fa daje li muy wax lu mu ne ko jàng alxuraan tudd yàlla mu ne ko noo fa daje lim fas lu mu ne fas na ne yàlla ko am la ak yi gëm yàlla gëm yàlla di àndal yépp di ko lim ba agsi ci lu yàlla dogal mu muñ ko sëriñ bi ne ko foofu nag laa wuuteeg yow man lu yàlla dogal damay neex nee na bokk gi leen yàlla boole sant na ci yàlla te neex na ko lool ba ca dolliku mooy li nga xam ne moonu boole ñun ñëpp ak sëriñ bi muy deret wala ci ruux muy jëbbal sëriñ bi suñuy mbir ñun ñëpp ba yan ba accès fii te yàlla na fi yàgg lool mu àndoon ak njaboot gi ñëw bokk gi fas taali mooy gun gi ko jokkale mu jaaroon ci Sëriñ Fallu ba ci Sëriñ Tuubaa te yéene fii Sëriñ Tuubaa ku ñëwoon tey jii ci réew mii ne sëriñ bi da ko yoral lu ko waroon a jox fi nga ko yebal fenn la muy seen jëmm ji koo xam ne it daa yoral leen sëriñ bi lu mu ko war a jox it am ngeen sañ-sañu taxawal ko ne ko doo jógee fii te joxoo ko sëriñ bi te bu ko joxee sëriñ bi ci sa yéen yoxoo la koy teg pas-pasuk taalibe dolli ko ca gannaaw bu bokk ki jàllee loola it la ma leen fi mosoon a wax laa ko ne su ma demee danaa ko wax sëriñ bi mu ne ma lumu ma ne ko ba ma ko jëkkee siyaare ji ànd ak sëñ Cheikh Awa Balla mii dama ko ne seen toogaay bii day xeli jullit yëpp dal na ci waaye murid yi nag ñoom la leen dal sa diggante ak ñoom dañoo cukkur muut ñoom loolu mooy dongo yoo xam ne dañoo bër ngoonuk àllarba jamonoy ñamte guddi weer wi leer nañ guddi googee mag du nelaw gone du nelaw kenn toppandiwut ak kenn dara it yàlla na gën a yàgg muy
feddilewaat adduna bépp nag leen seereloo ne ñu ngi gën a yeesal ak njëbbalam akuk taalibeem ci seen jëmm ji nattable wut ne Serigne Touba la jàkkaar loolu di fas yéene ànd ak ñi ko yàlla booleel ñépp gën a laxasaayu ne ci sa gannaaw foo ko joxañ fa lay jëm fu mu nekkit sa ndigal ko fa bàyyi nee na bul doxale sa diggante moom daa guddi wala daa teel wala dafa naaj sa ndigal rek lay déglu mook ñi mu ko àndal ñëpp lii nii mu ñëw dox si ko fi tey tikkoon na ko fee dox si ñaan yàlla fekkewaat yàlla mayat ko mu dox si woon ko fi ñaanaat yàlla fekkewaat yàlla dogalaat na ko tey mi ngi ñaan nga ñaanal ko ñu yàgg fee ñëw di la fi fekk di yàgg ànd ak yow liggéeyu Serigne Touba bi mi ngi lay ñaanal ci barkeb Sëñ Fallu nga yàgg fi lool nit ñëwoon na ci Sëñ Fallu ne ko dama laa yittewoo ci waxtaan mu ne ko bismillah mu xool ñi fi nekk bëgg ñu may ko sëriñ bi ne ko soo ma ko waxee ci giwéeti dinaa leen ko wax ndax maa ngi ñoom benn lañ mu ne ko damaa ànd ak borom baraag bi ba gisatuma ko ma ànd ak Cheikh Moustapha ba gisatuma ko tey jii ma ñëwaat nag mu ne ko ngir lan mu ne ko fas yéene ànd ak yow lu yàgga yàgg mu ne ko yàgga ji nag bu mu dakk mi ngi ñaan di la fi fekk lu yàgga yàgg ju amatum ab te nga di ko boole akuk wir akuk tal akuk man li muy ñaan daal mooy loo bëgg a def yàlla na nga ko def te saa boo xoolee yàlla na ko ci sa moo ko tom nee na nag man bi moo fi tolloogoon waaye su fi weesoo it weesu fi ndax te wóor na ko ni soo ko ñaanal dana fi weesu. Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides santaan na bu baax a baax waa kër Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké yi ci Pastef gi nga xam ne saa su ne ñu koy wane ci liggéey Serigne Touba bi ak seenu taalibe waaye mbégteem ci ñoom du dañ benn yoon. waaw bésu tey dafa rëy ci man lool daf may fàttali rek may fàttali ay kàddu yu mu wax te waxtu bi muy gën a dégg ci man maa xalaatoon sama bopp ne njabootu Sëriñ Tuubaa yi bu ñuy jëggaani taalibe kër Cheikh Mouhamadou Fadil la ñuy dem loolu kenn wax loolu ko maa ko waxal sama bopp bés boobu nag lu tax ma wax ko lépp dafa teewaat ci sama xol dana leeraat ci sama xel gën a yëngalaat sama Pastef gën a yokk itam sama yitte loolu seen jotaay bu tedd bi loolu rek laa ci moo ci dikkal maanaam doole leen ma li fi nekkoon ndax loolu maa ko wax jéeguma ko ci kenn maa ko xalaatal sama bopp waxal ko sama bopp waxal njabootu Sëñ Tuubaa bu ñuy jéggaani taal bi kër Cheikh Mouhamadou Fadel la ñuy dem loolu nag foofu la ci sama xol foofu la sama yëg ci Cheikh Mouhamadou Fadel foofu la nekk sama gis-gis it foofu la nekk sama soññ sama bopp it foofu la nekk kon li nga xam ne mooy itte nga xam ne fu nit àgg gannaaw dogal bi yittee ku fa àggale kon jotaay bi li ma ci jëlee rek moo di da yokk rek sama yitte te sàkku bi fu mu ko yemale xanaa sant rek ci
jataay bi sant jataay bi bu baax a baax li ma ci yëkk mënu ma ko wax sama nam mi xamuma benn taabir bu ma ko mën a lu kàddu yi ma wax kon nag noo ngi seeral suñu borom moom lépp suñu cant gu rëy la yéesi lu ma genn cant loolu nag li tax ak fi ma gisaay bi jógee rek loolu moo tax sama cant rëy te amul fenn fu ma ko yemale ay dégg naa kàddu yi bu baax a baax a baax lépp sama njëriñ la waaye lépp nag fekk na fi yéene ak positif ak yitte yoo xam ne lu ma ci am rek mun ngeen ma caa jiitu ma topp seen gannaaw kon Mbàkke jërë ngeen jëf sama xol sedd na sama xel dal na sama yaakaar réy na ci dolli ko di leen seeral rek loolu maa ngi leen di gën a seeral non gumano yi maa ngi ci yeesal sama jaayante ak sëriñ bi fas yéene ko gën a ànd ak yéen itam gën a fàttali sama laxasaay fas yéene ànd ak yéen liggéey bi te am ci xel mu dal lool ànd ak yéen liggéey bi aw ma nen nu ma ko mën a taabire ba mën ko naa feeñale noonu waaye yàlla ma xam na ko kon Mbàkke jërë ngeen jëf sant nañu bu baax gërëm nañu bu baax a baax a baax a baax la ci des moom dañ koy seeral suñu borom mi nga xam ne lu na ci nun moo ko def kon amul gumpa ci nun kon nag noo ko koy seeral ne jotaay bii réy na ci nun lool suñu cant réy na ci lool soññu gin ci soññu bopp amul fenn fu mu yem kon Mbàkke jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf liggéey bi gis nañ ko xam na nu mu doon yitte ji mat na sëkk taxawaay bi mat na sëkk soññi bi it mat na sëkk jërë ngeen jëf Mbàkke suñu ko seet lu guy suñu xel dal na suñu yaakaar dolli ko na ñu ñaan Mbàkke suñu borom mi nga xam ne mooy def dindi ci barkeb sëriñ bi suñu borom gën leen a gàtt nag tawfeex sëriñ Tuubaa ci seen biir ak seen bitti seen tey ak seen ëllëg ci lépp loo xam ne la ngeen bëgg tey ëllëg dana moo ci jiitu ak yeneen xéewal yu kawe njort loolu mooy suñu ñaan ci yéen moom lañ koy ñaan di ko seeral suñu bopp ne loolu lañ koy ñaan ci yéen jërë ngeen jëf Mbàkke moo ko seet na guy moo ko seet na guy moo ko seet na guy suñu aju it faju na mun noo am génn bëgg tey ëllëg gu kawe gi mun nu ko am kon li mu bëggoon am nañ ko kon suñu aju faju na kon man na ne kon suñu aju faju na ndax mooy awma génn bëgg tey ëllëg mu gën a kawe gi te am naa ko ci seenu baax ci seenu baax seenu doolu sëriñ bi ci lépp doolu sëriñ bi ci lépp loolu xam naa ko yëg naa ko kon dafay mel ne man sama aju faju na ndax mënuma am gën bëgg tey ëllëg gu kawe gi kon nag ginnaaw am naa ko man ne sama aju faju na
لبس ثياب المجد والفضل والهلا وفيك من الأخلاق ما أعجز الكل